Bindel sur sa barre de recherche www.wido.tv. Cliquez sur le site wido.tv. Watchel, vous cliquez sur créer votre compte. Bindel ce tour, sa sainte, accès numéro de téléphone. Dinga jot par message ben code OTP ngir vérifier ce numéro de téléphone. Jëlal code ñent chiffre bobu nga daldi kay bind fiñ ko jaglél. Légui nga aksi mën nga créer ce mot de passe. Moy tool mot de passe bi dafa wara am juroom ñetti caractère. Bindatal mot de passe bi nga valider. Yangi ci biir vidéo. Rasoul Bio ginnaw bimu len yembalon dolay gor mo jeli nak naru gor indi tek naru gor moy sen produit katan 100% binu mo ñalé ak cette plante naturelle ci bir kër gi bu la amati ben ñakare naru gor moy ce partenaire bi gëna woor da ngay mën da ngay yag efficacité 100% am endurance am appétit ci kaw lal bi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout naru gor di ce partenaire bi lay jox confiance sa su nek gor day am doole. Je suis un peu plus de temps.
jos dama ko bëgg xamal xam nga la ko bëgg xamal gamono yo mo doon indi nako indi tay xale bu magna parti sayidina muhammad jos dina ko japp dina ko daan bu rek xex la indi jos ni nga xex ba daw les ala baana esa mu no mo wax barki serigne bam di ngeen fi ñewat ne sa way waxu namako jos day deg dali muñal jos tay di nga deg dali muñal ambiance xol gi soko dara bir esa day xew billahi wallahi taala fiñ doon jaar lañuy jaar ha duñ jaar xol wiir ciak ndjay duñ dam fen deg people bi eh tuba bi neena da mot de français elle ne pas zigzag c'est tout droit barki serigne lolo jos do ñebbe Champion, I'm going to go to the hospital. Yeah, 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 y